mbokk yi nag ñaar ñii ngeen di gis mooy Boubacar Biaye di député nekk président conseil départemental bu Sédhiou keneen ki di Mamadou Sall nekk député nekk président conseil départemental bu Salémata ñaar ñi la ñuy tudd ne dañoo laale ci mbirum trafic passeport diplomatique ak beneen ancien député bu ñuy wax Sadio Danfakha ñaar ñii nag jamono ji Aymérou Gningue mi nga xam ne moo jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar moom nag yëkkati na ay kàddu daat nay wax ne ñoom amul kenn koo xam ne daal danañu la làq-làqal bu dee mbir mi yaa ko def waaye nag nee na nañu respecté justice bi bàyyi liggéeyam justice bi def liggéeyam moom Aymérou Gningue nee na nag bu ñu demee ba nga xam ne maître Malick Sall daat nay sàkku ñu dindi ñii seen malaanu kiiraay boobaa ñoom dinañu ko daal di dindi ndax moom dafa jàpp ne képp ku ñu tuumaal li la war mooy da nga war a leeral ñaari député yi nag scandale bi dañ leen see tudd mbirum trafic passeport diplomatique rek ñu gis ne après dañu woolu kilifa bu Y'en a marre te naam ñaar yëpp mbirum trafic passeport diplomatique la waaye ñaar yu bokkul la lan moo tax ñu jekk-jekk convoqué kilifa loolu ay interrogation la yoo xam ne danañu ci dellu siwaat li ñu bëgg a leeral ci mbir mi nag nga xam ne dañ siy tudd mouvance présidentielle bi ñu baree bari jamono ji ñoo ngi koy waxtaanee waaye nag mbir mi fi mu déparé ci li enquête bi jot a wane dafa am benn waay boo xamante ni bu ñuy wax Condé moomu nag dafa am ay client dafa am ñaar ñoo xam ne dañoo bëggoon Condé defaral leen passeport diplomatique loolu 2020 la bi leen Condé defalul passeport diplomatique ñoom ñu daal di koy porter plainte biñ ko porter plainte nag 2020 bi ñu porté plainte Condé division des investigations criminelles ubbi jib enquête di ko wër ba fan yi jàll la ñu jàpp Condé bi ñu ko jàppee tamit dañ koo laaj na ko yow fan nga dëkk mu bañ leen a wax fi mu dëkk ñoom ñu def seeni pexe ñoom enquête ñoom élément yi dem ba xam këram bi ñu xamee këram bi ñu fa duggee ci li nga xamante ni enquête bi wane na ko mooy fekk nañu fa ay photocopie passeport diplomatique ak yeneen indemnité parlementaire yooyu ci biir loolu tamit gis nañu fa ab photocopie passeport diplomatique ku ñuy wax ne doomu Boubacar Biaye la ak photocopie passeport diplomatique bu député bi di Mamadou Sall ak yeneen mbir yoo xam ne fekk nañ ko fa ci biir loolu nag moom Condé bi ñu ko ñettamalee wax na ne am na beneen ancien député bu mu doon liggéeyal bu tudd Sadio Danfakha Condé tamit d'accord na nangu na ne da doon liggéey ak député yi ngir ay clientam gën a mën a gaaw a jot ci passeport yi nga xam ne moom la leen di defaral mbir mi nag jamono ji mbir mu doy waar la ndax danañu dem ba sa cëppaandaw ga ci mbir mi ndax ñaari député la yoo xam ne ci mouvance présidentielle lañ bokk waaye tamit ñu nekk ay président conseil départementaux Bougazelli tamit jàppoon nañ ko ci mbirum faux billet moom ti muy député la woon bokk ci Benno Bokk Yaakaar est-ce que Bougazelli ni mu defoon démissionné ci assemblée nationale ndax Boubacar Biaye dina ko def ndax tamit Mamadou Sall dina ko def ndax ñoom comme ay député lañ ñu tudd leen ci mbir tuumaal leen li gën a normal gën a war comme da nga ami mbokk am njaboot ami doom ngir bëgg mbir mépp mu leer est-ce que war nga faa xaar ñuy dindi sa malaanu kiiraay est-ce que waroo dem démissionner jébbal sa bopp yoon ngir ñu mën a xam dëgg gi fan la fare ndax nag ñépp xam nañ ne nii ñu leen ci tuddee ci enquête bi su doon tey beneen député lañ ci tudd bu bokk ci opposition bi nëga ni mbir yi dina gën a jéggi dayoo wax ji dina gën a bëri ndax gis ngeen mbirum Ousmane Sonko ni ñu gaawoon patamee ko dindi li nga xam ne mooy malaanu kiiraayam ak yasa aju yépp waaye nag Sénégalais yu bari tamit dañu jàpp ne mbir mi du mujj fenn waaye nag nañu yónni yàgg xool ba xam wànnent fan lay mujjee
ak i bëtam jërë ngeen jëf